la cey woo mu faruutu bismillahi barke borom Tuuba la yónneen baru joon góor ña booyal ko yaa ko bay bu lislaam defoon ab tool mu jëwrin ko waa Tuuba boyal ko yaa ko bay Sëñ Bamba bu lislaam defoon ab tool nu jëwrin ko waa Tuuba ma jumman tafas yéene liggéeyal borom Tuuba ku gëm Yàlla xam Yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba ma jóg man tafas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku gëm Yàlla xam Yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba moroomam Sëriñ Tuuba moroomam Sëriñ Tuuba moroomam Sëriñ Tuuba masul am ginnaaw na bi te ab xarnu dootul am bu dem ak Sëriñ Tuuba maqaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu bun ko may wa yaxlaaxu maa laa taxlamuun ay Sëriñ Tuuba maqaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu bun ko may wa yaxlaaxu maa laa taxlamuun ay Sëriñ Tuuba sunu waaji dinaa fi wax ay meloom bala ay sax te wax fi ay jikkoom ngir am naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Tuuba dinaa fi wax ay meloom bala ay sax te wax fi ay jikkoom ngir am naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Tuuba borom Njaareem dinaa fi wax ay meloom sëñ bu mag bi te wax fi ay jikkoom ngir am naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Tuuba daw jëm ci keneen lu muy wuti xanaa dof ni yow yaa saytu mboolem lu nuy wute Sëriñ Tuuba ku lay romb yow daw jëm ci keneen lu muy wuti xanaa dof ni yow yaa saytu mboolem lu nuy wute su ab jant fenkee ay biddiw dañuy maasaloo sëriñ bee di jantu bi Yàlla leeral na waa duniya su ab jant fenkee ay biddiw dañuy maasaloo sëriñ di masaloo sëriñ bee di jantu bi Yàlla leeral na waa duniya Zabura doxoon Daawuda lamiñ wa mel ni lem
Sudan jàng nañ ne jinne ñépp bokk gëm zaman laa taxoon Dawda lamiñ wa mel ni lam Sudan jàng nañ ne jinne ñépp bokk gëm yàlla na ñépp am jàmm yàlla nga am jàmm. min barke Cheikh Ibra Fall min barke Cheikh Ibra Fall yàlla na ko bokk jërëjëf yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na ñëpp am jàmm wax leen amiin ngeen am jàmm yàlla na ñëpp am jàmm jàmm nag ku nu ko ñaanal soo dee nit war nga ko respecté borom Tuubaa suñu waa ji jërëjëf amiin bakk sëñ Tuubaa yàlla nga ko bokk borom Tuubaa suñu waa ji sëñ Modou sëñ Modou sëñ Tuubaa laa wax nan déglu bu ñu waxee sëñ Tuubaa bu ñu mënee bañ a nooyi sax dañ koy def sëñ Tuubaa defal lépp dama ni sëñ Tuubaa suñu waa ji daam ko ñëw ci moom ne ko Mbàkke damay laaj lu gën ci àddina borom Tuubaa ni ko jàmm mu dem ak diir si waat sëñ bi ni ko Mbàkke damay laaj lu gën jàmm sëñ Tuubaa ni ko xaw ma ko fii xaw ma ko fan jëm ni ko àddina si nekk ku fi amul jàmm di nga sonn yawmal xiyaamati akbar ku fa amul jàmm di nga sonn kon yàlla na ñëpp am jàmm barkeb sëñ Tuubaa noo ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkeel ci bis bii ok Alaaji Seex danga noo ñaanal jàmm ñun ñëpp te jóge ci xaside yi te benn góor gu baax wax na ma ni xasida boo jàngee ba ñàkk nee na nang ci wax lu baax ndax boo dee waxantu sax sëriñ bi defantu léegi dama bëgg nag ginnaaw ñaanal nga nuy jàmm xam naa ni danañ ko am waaye nag ñu ñëpp na ma ñëpp toppandoo ci lii ma def ñu def ko ngir sëñ Tuubaa ñëpp toppandoo ma rek ngir sëñ Tuubaa ñu jox ko waaw ngir sëñ Tuubaa koo xam ne daal sëñ Tuubaa moo la tax a doon murit nag ma toppandoo waaw ñu ñëpp ñëw jàmm moom foo jaar di ko am ndax nit ki li nga yéene rek moom nga la suñu borom defal te moom nga yéene ñëpp waaw na ñëpp ñëw rek jox ko addiye Cheikhuna Ahmad al Khadim mi nu def murit ñun ñëpp fii mu toll nag moom ku bëgg a jariñu doo nga ciy joxe waaw ku bëgg a jariñu te yaakaar naa ñëpp bëgg na noo jariñ waaw ana ko bëgg a siyaare ji Seydina Muhammad borom guddi gi nga xam ni ci la nu nekk ba tey ku bëgg a siyaare ji Seydina Muhammad rek baa nga bëgg a yóbbu sa waajur mu siyaare ji yonent bi boo ma joxee maa ngi ñaan ci Sëñ Tuubaa yàlla na nga ko yóbbu déwén mu siyaare ji Seydina Muhammad Alaaji Seex bég nañ bu baax a baax yal na yàlla defal la tawfiix te may la wér te sa yéene ci xaside yi nga àggale ko te bañ a am benn ndog yàlla mën na ko lu ko yomb la te yàlla na ko def yow ambassadeuru Sëñ Tuubaa nga waxuma sax ci xaside yi waaye ci murit yi ndax sëriñ bi rek moom moo la ñor kon kaddu yi nga doon joxe ñun ñëpp ñu déglu ko ndax am na sens bismillah
jërëjëf suñ papa Diallo moom Cheikh Massamba yàlla na yàlla defal jàmm suñu borom dolli sa sutura dangaa baax di def nii rek ak sa yëg-yëg ci Sëñ Tuubaa waaye ab jàngkat nga boo xam ni ku mën a jàng te baax lool te woyof lool te bëgg lu baax lool yal na la yàlla defal jàmm te sàmm la te musal la ci ndox barke Sëñ Tuubaa suñu borom dolli say xéewal murid yi nag maa ngi leen di siyaare maa ngi ñaan yéen ñëpp yal na ngeen gudd fan waaye wax ne amin ni ma leen ko yéene yàlla na ngeen gudd fan xanaa xamoon ni man lu ma la ñaanoon daf lay dal da ngay déglu ma wax la tax wax loolu Cheikh yàlla nga gudd fan xam nga tax wax loolu man na maa giñ ci Sëñ Tuubaa xasida yi si Balla man na maa giñ ci borom Tuubaa ma yaakaar man xam naa ne xol bu set la am yéenuma kenn safaan bu ma yoroon njariñ bu doon njariñ maa ko yor kenn du am jafe-jafe ñëpp a njariñ barke Cheikh Ahmadou Khadim ñëpp laa ko yéene ñëpp laa ko yéene lijjanti boobu astafurlah mun ma ko lijjanti sax yàlla mbaaxam gi ni ma dimbalee ci mbaaxam gi ba ma mën a waat ni amuma dara ci ki ñaan ma mën ko waat loolu moom mën naa ko waat loolu moom mën naa ko waat buñ nee lu waay yéene nit mu dil si waat ci yow man nangu naa yëpp ñu waat ci man nangu naa ko ndax man biir na ma ni su ma naree yéene nit ak safaan yàlla na ma Sëñ Tuubaa faat du ma ko def xaw ma ko yàlla xam na ko xaaral ma bëri waaw ah Allahu akbar li ngay wax mooy loxoom daa damoon fan yi passé yëpp ku ñu jàngi dañ koy gis safar géeg yëpp mu ne ma bi mu demee ñëw gi nga ñëw say jàng di la upp yaa ko faj ba mu wér ba tey déw ma hôpital déet moom boobu xam nga lu ko faj yéene yi mu doon am yéene borom Tuubaa liggéeyal borom Tuubaa ci jàngkat yi di upp rek yéene jooju la Sëñ Tuubaa fay ci moom waaw loolu sëñ bi sëñ bi moom loo bañ mu réglé wu bu ko jëmee ci moom barke Seex Ibra Fall léegi man biir na ma ni lii tax a baax man sama jëm yëguma ci mbaax waaye lii tax a baax li ma jàpp ne mooy tax nit baax am naa ko mooy bëgg borom Tuubaa man biir na ma ne sama xol bii Sëñ Tuubaa moo ko occupé da koo nar kepp waaye dara xaju ci moom rek man fi ne bëgguma kenn du ma maslaa kenn ci borom Tuubaa meeg lay bi dama ko saxlus barke Cheikh Ahmadou Khadim man dama bëgg Sëñ Tuubaa ba fiir ci moom ma cee fiir fi ne man ku gëmut sëñ bi sax pour man barke Cheikh Ahmadou Khadim su ma la nuyoo da mooy fan yii du ma am dara lu garaaw laa lay wax waxuma la waxi caaxaan li ma lay wax lu ma xam ne xam gi ma ko xam moo tax ku ma xam ci loolu dama lay daw du ma la sax bëgg a nuyu man sëñ bi moom total bokkuma ak kenn Sëñ Tuubaa daf ma moom ci côté yëpp dama koo xam sama digg ak moom ba xam naa ni sax moom xam na ne su ma ko raxee xam na ni doo ko rax waaye su ma juumee ba joon njog ku bokkul ci moom daf may piine daf ma ko yoon moo tax man moom kese laa bëgg sant naa ko nag bu baax a baax ndax bi ma ko bëggee moom lii tax a am tawfeex may na ma ko mooy sama xol bi moo ci ne barke Cheikh Ibra Fall moo tax maa ngi ñaanal ñëpp yàlla na ñëpp gudd fan yàlla na ngeen gudd fan yàlla na ngeen gudd fan yàlla na ngeen am xaalis yàlla na ngeen am sutura àdduna ak alaaxira yàlla na ngeen am mujj gu rafet bis bii nag ku yàlla may tawfeex nga fanaan ci baas ba asamaaw set am nga ndimbalu yàlla
Caam sama xarita bu yàgg may na ma xaalis ba tàyyi kii yàlla moo nu boole fekk naa ko ba Italie këram mu teral ma fu ma jëm ci réew ma rek mu dugal ma ci otom di ma yóbbu fépp kii. yow suma mag ma yal na yàlla defal la jàmm bis bii laa wax bu yàlla may tawfiix nga fanaan ci baas bi maam beneen baas sax bu dul bii baas bu mu mën a doon rek waaye nga opté fanaanal ko rasulullahi ci ak baas naw set boo ko yëgee ak boo ko yëgul am nga ndimbalu yàlla kenn mënta tee nga dàpp tàbbi àjjana kenn mënta tee nga dem àjjana lu ko raw laa wax waaye li tax ma ne insisté ci kenn mënta tee nga tàbbi àjjana Sëñ Tuubaa ko wax te moom sëñ bi waxuma la lii mu wax tey ni ma gis ko li mu wax après tabaski bii ñëw sax gëm naa ko ba li mu wax bis pinc te àgg gun fa laa gën a gëm sax ci lii fi ne Sëñ Tuubaa lu mu wax gëm naa ko barki jumaa ji te moom moo ni ci guddi gii laa wax moo ni ta'zimuhu bi sunnati la wax dañu guddi gii ñu ne waaw mu ne ku ko màggal ci sunna ñu ne waaw mu ne dana waral yàqoodu naa lil jannati nee na guddi gënt bii ku ko màggal ci sunna Sëñ Tuubaa nee na dama la woo mat bu yóbbu la aljanna borom Tuubaa wax loolu moo tax ma ne ku yàlla dimbali ba nga fanaan ci tant bu mu mën a doon defal ko rasulaay di nga dem àjjana mu waxaat ni walaw bi qadri dirhami waaw dañuy gàmm ku ci fekk kuy togg maa kuy def lan nga jël dërëm benn dërëm la Sëñ Tuubaa benn dërëm la walaw bi qadri dirhami nga joxe ko ci bisu gàmmu gi nee na mel nga ne ko àndoon yonent bi ci lépp xare bu ma xare woon dañ laa bàyyi dafa insisté nag ci bari daal di waxaat ni bis sukkarin aw laxami daal di boo ciy teral nit bis bii nee na nga joxe ndawal nan lekk ndawal te bu ñuy naan yi na saf suukar nan naan lu saf suukar dafa insisté ci loolu Sëñ Tuubaa rek moo xam rasul xanaa xamu ni keneen ku dul borom Tuubaa boo déggee woy yu mu woy yonent bi nag moom sax ñemewu ko woy bàyyam lu leer laay wax xam nga soo dee nit di wax naan ban ko ëmbee nangam te yow ban ëmbee sa bàyyi dangoo ko wax te yonent yàlla Muhammad tax ñu bind ñëpp wormaal ko ngay wax ba ko yaayam ëmbee ba mu mel ne nangam yow respecté woo yonent bi Sëñ Tuubaa buy woy rasulaay xanaa moo sa xarit defetam doo ko bëgg a tudd Sëñ Tuubaa bu dee woy yonent bi sax bu ci xare yi fu mu ko gaañ bu ko wayaale kooku moo warmaal yonent bi nag ku ko warmaalul lu la jiiñ ci mbaax du dëgg Sëñ Tuubaa rek moo ko xam billahi borom Tuubaa rek moo xam rasulullah moom rek moo xam yonent bi moom kese laa wax yii di am coow lii ak mbambax gii te kat boo xoolee ñii di ne ci internet bi ak a wax seen wax yu bari yi yëpp yoonu mu nekk leen déranger bu amul màggal gii ñun mën a def ñun dinañ ko supporter ñoom waaye màggal gi mooy seen problème ak milliards yi ñu génne di ko joxe te mu neex mu te duñ ci xaddi mooy seen problème waaw waaw ah dégg nga kii nee na ci ñaari baari saucisson laa commencé ci màggal gi laa njëkk a fere ci màggal gi léegi maa ngi fere téeméeri junni téegu ma ko. moom mii xam na ma bu baax xam na sama famille mais fu ma jaaxlee bu ma woowee sëñ Saliou fekk si ma lu ma mel moom la barki alxuraanu karim barki rasulullah lu ma mel moom la sëñ Tuubaa nee na ku dul yëkki loolu day yëkki di dox borom xasida bi billahi wala xam ko man sëñ Tuubaa rek laa yaakaar sëñ Tuubaa rek laa yaakaar lu ma am moom la moom daa baax waaye daal man sama xol bi dafa seet kër gii nag sëñ Tuubaa moo ko moom kër gii sëñ Tuubaa moo ko moom maam Cheikh Abdoulaye mu sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaye moo waxoon sëñ Abdoulaye laa wax moo ni woon ginnaaw kër sëñ Tuubaa gii na ci jumaa ji
muy résidence Cheikhoul Khadim kër mag moom Sëñ Abdou Lahad moo noonu ginnaaw kër ga ca Touba kër gii moo ci topp moo ci mag doomi Sëñ Touba fii la dëkk Sëñ Murtala Sëñ Touba fii la nekk bu jógee fi fekki bàyyam doomam Sëñ Sadiqa fi ne fii borom Touba ko moom man nag boo gisee lu fi xew man fii lay julee Korite Tabaski fii sama bàyyi ma daan wax ni ma booba damay jàng ñaw benn bis ma ñaw ba heure julli jot ñëwuma bi ma ñëwee di ko nuyu mu mer man ko lu xew mu ne ma fan nga nekkoon ba waxtu julli ga may julli ji kër Sëñ Tuubaa ñëwoo ànd ak man ma ne ko maa ngi tuub xaw ma ne toll na la foofu mu ne loo mën a defati ba waxtu julli jot bàyyi ko ñëw ànd ak man kër Sëñ Tuubaa boo fa jógee del def li nga bëgg a def moo tax Korite ak Tabaski fii laa koy defee maag sama njaboot gépp gàmmoo gépp fii lay ñëwuma fi ngir ñi fi nekk mu neex leen déedéet dama fi ñëw ndax sama baay laa fa moom sama baay laa bëgg fonk ko lool moo ma def murit moo ma ci boole ba ma mel nii te moom daa bëggoon fii loolu moo tax ma warmal fii su ko bëggoon Popenguine lay dem lu leer laa la wax moo ma ci boole moo tax moom rek laa bëgg bis bi am na dëkk bu ne fii ci Kajoor dañ ma daan wax ni ma su la neexee nekkal Ndakaaru ba 5 heures de matin wala 4 heures ñu yónnee la oto nga ñëw si ngaay ab dëkk la bëgguma ko tudd xam na ko dañ daan def ñoom bu gàmmu jotee dañ ma yónnee oto ma ñëw yendoog ñoom ba ngoon ñu jox ma millions yu bari ma ñu bis avant 22 heures ma jógee fa mu jigu ñu ne ma danoo bëgg léegi su guddi gàmmu jotee nekkal Ndakaaru ba 4 heures ñu yónnee la oto nga déparé fa ñëw fii mujjee ci ñun loolu laaj ñu jox la ko ma leen mënuma bàyyi kër Sëñ Tuubaa maa xam ne que Sëñ Tuubaa gii bu ma ñëwoon fekkuma fi kenn dinaa toog jàng doonte 30 minutes la defal ko sama bàyyi ak kër gi dem parce que Cheikhoul Khadim foofu la affaire bi toll ci man addina nag ku say gan yokk say weer yokk fii ma fi ñëwoon 3 heures du tax ma jàng 3 heures ndax ñi ciy bokk ak ñi ci am yëf daa bari te man du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal ah ku ne am nga ci wàll kenn ku ne war ngaa jaar ba pat dara ba doo ko dem la nga ci war am dama la ko xaj noonu la yëf yi demee sëñ bee moom baas yi moom murid bi yéen ñëpp yàlla na gudd fan tam xaalis maa ngi siyaare sama gars yi toog sëñ Mbàkke Seck mu baax nii moom sëñ Mbàkke Mouhamad doon suma wëllëre ànd ak rakkam yu baax yi sëñ Xaadim Seck sëñ Modou Mbaye sama doom maam Cheikh maa ngi ñaan yàlla defal leen jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa wallaay yàlla yàlla dolli seen xéewal ñii teraanga ñu ne lañ may defal ngir Sëñ Tuubaa kii nag borom lu ñuul nii fii la dëkk xam ngeen ko soñ bu jaww gi ak Sëñ Tambay fii la dëkk kii xam nga dama bëgg war nga kees ay kees yoo xam ne ay kees dégg laa ko mujjee woo dégg sooy sama waxee jeex na te maa ngi di yónnee de mun na ma téye naa ko war nga ba fii ne li ci des bariwul xaaral mu yónnee li fi nekk après boo yónnee Touba Sànq da ko jëndal beneen kees bu jeex moom xam na ni man war nga laaj ndax dama bëgg Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa du ko ma bëgg waaye moo koy jox war de léeg-léeg ma ne ko joxalee booy bi 3000 mu jaar teg na ko jënd naanaan da nga fay ceeb bi yëpp laa koy wax muy def yëpp waaye xam nga joxe sa alal ba noppi bég ci Sëñ Tuubaa la am joxe sa xaalis ba noppi kontaan ba nga joxe ko ba noppi jooy ci Sëñ Tuubaa la am ah ca loo xamante ni bii man affaire bi force la ma ak moom dama naa ko saay kon de bi jeex na tey de mun ma léegi bàyyi yónni cek wala sax garaaw bàyyi bi jënd ko pare jox ko nit muy nii yooyu dugg sëñ bi doom ñii li ma yónnee ci xaalis xaw ma nu mu toll ñii toog barke Cheikh Ibra Fall maam Cheikh mii li ma jox ci ay weer yu am valeur fu ma fekk rek weer yu takk jox na ma ko ngir Sëñ Tuubaa Modou Mbaye ñu leen dëkkee gaa yaa ngi yàlla na ngeen am jàmm tam sutura barke Cheikh Khadim si daa Mbaye nii mën a wax léegi nag yàlla daf nu boole bërki dem rek maa ngi am ku may topp ku ma waroon expliqué yi mbiram ñii fekk ne ko dama koy jàngal kii ma koy jàngal
am ngont bi ma daataan génn mu teg benn Fallou Ndiaye bu neex man ma yàggam ci génn ba daan ñi piqué ma benn Fallou Ndiaye bi ma génnee di jàng ba xaw ma dañoo dagg jàng bi wax man ko wax ko daan ana Fallou Ndiaye bi ñu tegoon sànq avant may jàng ana moom daan mi moom moo yàq naa ko yow laa ci def ma ne ko yow daan déggu li nga xam ne benn Fallou Ndiaye bi nga doon animé mu ne ma maa ko moom mi ngi nii yow laa ci tari si lii li nga doon jàng léegi laa ci def sama xol bi jeex tàkk tamal ma ko dara mu ne ma bu Fallou Ndiaye doon jàng sama buntu kër ngay jàng jam ñaañu ci yow laa jëm si tamal képp mooy wax man moom rek laa bëgg man Fallou Ndiaye jàng na ci buntu palaasam yaa ngi Samba Diaw yi ngeen gis mu sol ci garam bu Fallou Ndiaye sol ci garam bu mur bi moom mii bi ma see jàng yi dama ko wax téléphone bi si ndam ba foo de mu ne ah man damaa gis sama kër tëdd ma ne ko ñëw jàng te jàng yi buntu palaasam la ñëw jàng yi mu ne ma waay allah ji yow ba fa doon jàng ma toog fa ma ne ko léegi man maa ngi jàng yi ñëw leen fi ma fi barke Cheikhul Khadim nit ku baax a baax la ku bëgg lu baax ah waaw allahu akbar dégg nga li mu wax oto bii ma yor boo demoon taal ko nii boo fekkoon kaset Seydou Mbaye jàng ku jàng ca ku bëgg mën naa jël oto bi may muy fii muy feneen waaye léegi nag yii rek buñ ci sukkandikoo noonu dañoo war a bëgg Sëñ Tuubaa ba faatu góor ni yow ëpp nag xaalis fuuf suy liggéey doo ko fekke ni muy def ba am xaalis xam na ko bu ko amee ba nag bu ñëwee jox la ko yow mi ngi koy jox boo ko yëgum ngir Sëñ Tuubaa da ngaa war borom Tuubaa waaw. loolu mosuma ko dégg son yi may déglu ëpp la ñaar téeméeri son kenn waxu la ci ah kii de Ndoye TV waaw yàlla ngeen am jàmm tam xaalis maa ngi siyaare waa kër Sëñ Tuubaa yëpp Ndoye déglu maa ngi jiital suñu waajur Alaaji Baye Laay Njaay di ñaan yàlla wéral ko ak mag ñi mu bokkal kër gi yëpp di ñaan maal gi maal Sëñ Tuubaa ci kër gi yàlla àgg billaahi wallaahi taala man sa bëgg Sëñ Tuubaa moom moo tax ma bëgg la yow parce que dafa xam ni nga bëgg Sëñ Tuubaa te gëm ko bëgg am njàng kër gi am njàng man ko lool te woyof sa jikko rafet nga baax waaye bëgg ñëpp yow ñëpp nga bëgg sant Sëñ Tuubaa man gudd fan laa lay ñaanal ak bari xaalis billaahi yow boo bari xaalis ñëppay noppalu da ngaa baax rek dara ci Sëñ Tuubaa yow da ngaa baax lii rek laa doon ma bëgg ma woon a yàq daal yow sa bëgg Sëñ Tuubaa moo tax ma bëgg la man billaahi Fallou Ndiaye mi nga Modou Samba laa daan seetaan man doon laa dund moo tax yow mënu ma laa yemale kenn yow ba ma la xamee ba tey du ma seetaan kenn du ma déglu kenn mënu ma ko sax man yow rek laay déglu loolu dama koy jéglu Sëñ Tuubaa ndax ñëpp jàng ñëpp xasida la ñuy jàng lu tax mënu maa déglu ñeneen loolu dama koy jéglu Sëñ Tuubaa man Sëñ Tuubaa rek laa bëgg billaahi laa ilaaha illaa huwa man Sëñ Tuubaa laa gëm moom laa bëgg moo tax ñii di wax ci réseaux sociaux yi ñooñu ciy wax noonu du ma leen bëgg déglu sax ku ma ci taal nga wax nii rek ma jàll bu ma la dégloo sama xol day jeex te du ma ci man dara ndax bu ma la gisee dama lay lekk man billaahi mënu ma leen déglu man Sëñ Tuubaa rek te guddal fan yàggal te wér bari xaalis billaahi yow loo yéene jaam ñi yéene leen lu ko raw barke alxuraan xol yi yàllaa ko moom Sëñ Tuubaa la ci def ku bëgg Sëñ Tuubaa ñu bëgg la